bokk yi ma ngi leen di gërëm di leen sant di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ay soppi élage amul daal nañu di leen ñaan at bi ñu dugg mu doon at bu bees si yéen atu teranga atu naataange lépp lu nit amoon ci loo naqari ci at bi ñu génn yàlla na yem ci at boobu te at bi ñu dugg mu doon atu bànneex ak teranga ak atu yokkute at bi nga doon atu koppar ci ñi nga xam ne ñoo ko ñàkk atu wér ci ñi nga xam ne dañoo feebar atu jàmm ci ñi nga xam ne dañoo dëkk ci ay képp koo xam ne da nga am sa mbokk mu nekk ci kaso bi te caabi feeti ginnaaw yàlla ko yàlla fiixal ñu tëdd ci hôpitaux yi yàlla na yàlla génne ñi nekk ci torofu am yàlla na yàlla fajal seen aajo yi 2020 atu jàmm teranga ak wërsëg ak xéwal moom lay souhaité ñëpp. Assalaamualeykum wa rahmatulah wa taala wa barakatuhu seen xarit seen soppe élage Abu Bilal moo leen doon yéene jàmm ci at bi ñu dëppal ci at bu bees bi di 2020 yàlla yàlla may fi mu bëgg ak ñu jërëjëf.